Chillen TV yow lay bégal yow lay Chillen TV yow lay wayal Chillen TV yow lay bégal ma dikke ma Chillen TV yow lay bégal waa Chillen TV yow lay wayal yow lay bégal yow lay wayal ya Muhammad ya Bibi ya Muhammad كنت بيبي وأجرني باللعب إن أوزار سقاء يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي وأجرني باللعب إن أوزار سقاء صلوا يا أهل الكمال على ببال الجمال من حوى كل المعاني قدره ما زال يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي وعجبني إن أوسار قدره عالم فاطم دائما سائم كرم جاءوا المعز والمفاخر يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي وعجبني من ليلي إن أوزار سقاء وجهه قدر منور جل من عرش واستوى رسول اسم وعنبر شهودك الأيام يا محمد يا حبيبي يا محمد يا محمد كنت بيبي وعجبني من ليلي إن أوزار سقاء عينه سودك ليس تلهج الهادي جميلا بجة سامي جليلا قد فاق الهوى يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي وعجبني من ليلي إن أوزار سقاء والمغل شعره مسك معطر لبوس كرمكر مطروحات مضطر قوله على المطار يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي وعجبني من ليلي إن أوزار سقاء والمقاصد سكريا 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 والمقاصد سكريا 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 والمقاصد سكريا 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 سكريا
دفلي يا إمام الأنبياء دفلي
يا إمام الأنبياء والنور يا إمام الأنبياء والنور يا إمام الأنبياء ساموسى يا إمام الأنبياء صبري يا إمام الأنبياء صبري يا إمام الأنبياء يا ملك الأنبياء يا سراج الأولياء يا محمد يا ربي وصل يا محمد كنت في صفا وأجرني تفلي يا قياسي في العزة يا ملاني في الحياة يا أبيسي في أمان يا بالجماعة يا محمد يا ربي يا محمد كنت في هاجرك وأجرني يوم مقدم يوم القصاص مقدم يوم القصاص مقدم يوم القصاص يوم يقاس بالهواس ساحيا لي في الخلاص وسؤال ويا محمد يا ربي وصل يا محمد كنت بي يا جرك واجرني دفلني فرمني في قلبي والسجايا كله خير زينب يا محمد كنت دفلني والصلاة يا المجد والصلاة وعلى صحب الكرام ويا محمد يا ربي صلاة وسلام يا أفضل التنبيه يا جاك شيخ الله آية به غاية ما يرام مولاي ممات آخريته فما أرجو لفتك أريد القلب شيخ الله يدام آية به غاية ما يرام مولاي ممات آخريته فليفرموا القرن لشيخ العالم مريد القرن لشيخ العالم ينال به
يا
Allah
Bismillah
وزينا أبدا محمد المختار في الكرام صلي يا إلهي وزينا
خير الدخول والوصل سجادات التكريم وصل يا إلهي السلام قال الملائكة والسماء الجنان كرم لا يرجع صل يا إلهي من
yàlla yabal Jibril mu ñëw indi turu Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo demee Jibril daal di àddina ila wadaati sami Muhammadan amratuni ayyakil mali fatahtani kii bàyyi génn àdduna waaye bu juddoo bu ko kenn tuddee Kuuta dañ ko tuddee Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee ñu tudd yonent bi tuddee ko Muhammad ñu ne Maodo ndax mën nga ñoo wax tudd ko mu ne xam naa ko mu ne man waa nga tàmbali ca mbir waaye bi yonent bi judd mooy tolloog bi ñëw fajar bi ñuy nii fa fajar nee na lii yëpp bu ñuy judd seen kanamu yaay la ñuy jaar sëf Seydina Muhammad ñu ne Maodo fan la yonent bi jaar mu ne ca jumbox yaay jala jaar jumbox baa ne tàccaxaat ne yonent bi jaar ca jumbox ko cëpp lem ñeenti baaraamam yi tàllal baaraamu sànnee kaayam ba di xool ca kaw déggoo Maodo dégg ñu min sababata miqbaada masado misla al-musabbih yarul wazaay nee na ma nga naan allahu akbar allahumma arrafiqal ala jalal rabbil wafiq benn liir mosu ko ku dul Seydina Muhammad nee yonent bi judd la ñeenti baaraam tàllal baaraamu sànne nee na shafaaw rawlekat ba jóge ci kër ñëw nee na day dem les fekk yonent bi judd ba noppi mu jël bagaanu xëre moom këpp nga bagaan nga ne tàcc xaar ñu ne Maodo lu tax bagaan nga toj mu ne bagaan nga gàllaaj nga te gàllaaju gàllaaj Muhammad tey gàllaaj moo tax bagaan nga toj wa fil wilaadati minhu jafnatun falaa wa lima fil aqul ja'bun وصلي يا إلهي كاسف لنرد يا كل جاب
إلهي سيادة الاقتداء في الولادة وصلي يا إلهي سيادة وفي الولادة صلي يا إلهي mu ne yeneen ci biir judd nag waaye Cheikh Abou ma ñëw ne xanaa lii bu juddoo daañ ko raxas ba mu ne cas yonent bi ba koo raxas am lu ne ko yaa Cheikh Abou bul sànni kii ci ndox mi di ko raxas ki ngay bëgg a raxas moo gën a set ndox bi ndax lii muy Sayyiduna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye liir bu juddoo dana jooy waaye déggul yonent bi jooy mu ne cas yonent bi tam ko jéggi dënn ba di riir naan allahu akbar allahumma rafiq ala jalal rabbil rafiq mu ne rew la naan junni liir waaye lii bu mel ni mosuma ko gis xool bët yi gis yonent bi ñu tusngal bët mu xool ko gis ñu génne ko néegu mu xool yonent bi bu reetaanee leer bi génne ci gémmiñ bi jàpp kaw asamaan jàpp suuf ndax mooy aynul wujuud sayyidil wujuud salli alayhi Seydi Hadji Malick ku juddoo yonent bi amul wa iza ataaka masuuran kenn masu xool ay kama jigéen masu sabala kenn masu sabala jigéen masu sabala kenn masu ay kama jigéen masu sabala nir bu ñu taal ay kama nir bu ñu taal ay kama nir bu ñu taal ay kama nir bu ñu taal ay الكرامة النبوة الكرامة الكرامة
waaye ñu ne Maodo ndax ngénte nañ ko mu ne waaw ñu ne Maodo comme bàyyam daa faatu ku ko ngénte mu ne xam naa ko ndax maa ne woon yaa ngay sal baxri lil asdaafi indi asdaafun bi adratu ala min al jalami mooy laaj ci yonent bi jël fol di génn réew mi jarul dugg bato ñëwal ci waawan boo ñëwee moo wax na ci lu leer ñu ne Seydi Hadji Malick mu ne maamam Abdul Mutalib moo ngénte Sayyiduna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Maodo mu ngénte la ñu ne Maodo ñu lay nuyu di la ziar mu ne Abdul Mutalib moo ngénte Sayyiduna Muhammadu Rasulullah ne nu ngénte la dem mu ne jàpp ya ñëw nañ ca ngénte la jeeg ya ñëw nañ ca ngénte la góor ñi ñëw nañ ca ngénte la jigéen ñi ñëw nañ ca ngénte la mag ñi ñëw nañu ndaw ñi ñëw nañu waaye la ci yéeme mooy bu nu jëlee Sayyiduna Muhammad jox ko jeeg gi buñ ko nampalee meew génn bu ñu jëlee yonent bi jox ko jant ji bu amagul jëm bu ko joxee weenam bu yonent bi nampee meew génn xanaa loolu yéeme la ndax kooku mooy Sayyiduna Muhammadu Rasulullah sa nee na bu xëccee meew day génn moom jànq waaye bu yonent bi bàyyee mu delluwaat nekkaat weenu jànq ñu ngi Seydil Hadji Malick mu ne xoolal ñu di ko awante kenn par kenn ku nàmpal jox sa morom mu nàmpal ku nàmpal jox sa morom mu nàmpal mu ne awante ba neex na neexaay boo xam ne boo ko fekkee woon daa ko sar xol moom yonent bi awa tikunu kon awa tikunu loxo ci awa tikunu Muhammad nekk ak maamam dañu fi dajale noo mel yonent bi ku la xam yonent bi moo tax ma taxaw ci xilaas bi rek dañu fi rek ñu ngi Seydil Hadji Malick mu ngi maamam yore ko bu mu am juróom-ñaari at moom yonent bi wànnantu wu metti dal Sayyiduna Muhammadu Rasulullah Maodo nee na maamam Abdul Mutalib téye ci loxoom yonent
docteur bu mu dégg mu yóbbu fa yonent bi docteur bu mu dégg mu yóbbu fa yonent bi waaye yonent bi mënul wér bu mu dégg benn docteur ci Louga ñu tegtal ko ci misaal mu yóbbu fa Seydina Muhammad benn labbe mu di ko xool ba mu yàgg gis Seydina Muhammad ni bët yi fuuree waaye ni kanam ngi leere mu ne ko xale bii nga ma indi nan la tuddoo mu ne ko Muhammad baayam nan la tuddoo mu ne Abdalaay mu ne ana baayam mu ne Faatuma yaayam nan la tuddoo mu ne Amina mu ne ana Amina mu ne Faatuma mu ne yow loo doon ci moom mu ne maay maa jur baayam man la ñuy wax Abdul Mutalib waaye xoolal lab bi dugg ci biir fekk téere yi jiiti Tawraat Zabuur ak Injiil indi woon nañ ni am na yonent bi war a judd baayam Abdoulaye lay tudd yaayam Amina lay tudd dana am benn tampon xaatimul nubuwwi bu ko yàlla di tamponeel ci ginnaaw mu ne kii tur yi dëppoo na yaay bi tur yi dëppoo na baay bi tur yi dëppoo na waaye tampon benn leeram mu génnee téere yi teg ni xale bi nu mu tuddoo mu ne Muhammad mu xool texte yi mu dëppoo baayam nu mu tuddoo mu ne Abdalaay mu xool texte yi mu dëppoo yaayam nu mu tuddoo mu ne Amina mu xool texte yi dëppoo mu des tampon bi nag docteur bi daw wër ko ba tolloog ginnaaw gi yëkkati malade mi gis tampon ba fa ka yàlla tampon ñaari mu am ñaari xel moom yàlla ñii ni Mansour lañ ci bind ñii ni Baxin lañ ci bind tampon Seydi Hadji Malick tampon yonent bi boo ko xoolee daa mel ne mu petax lay tollool ñii ni déedéet daa tolloog tib bi buñ ko taxawalee bopp na mu toll ñii ni déedéet boo dajalee suuf ba mu dajaloo nekk jàll ngir yëkkati sa loxo foofa na mu toll noonu la tampon ba toll Seydi Hadji Malick dëxëñul ñu ko ci benn way arsilo ajilata aw baydo xamaama wala jamalu faxlu fawqahu kalaanu la tahiya salli ya ilahi ali mu ngi yonent fi dafa jakaw arsil ajilata aw baydo xamaama wala jamalu faxlu fawqahu kalaanu la tahiya salli ya ilahi أرسل عجلة أو بيض حمامة أو جمه فخل فوقه صلي يا إلهي مولى مالك وأنا ما ولا كريك kenn Seydina mu ne docteur bi ne ko kii kenn mënu ko faj kii moo mën a faj boppam mooy docteur yi ñiy faj ñëpp ci barkeem la ñuy faj ndax kii muy Seydina Muhammad Rasulullah moo tax Maodo ne da ngeen xamul yonent bi mu ne déedéet mu ne ko wa naa la di fallaahu yu'ti lana al-muna وحقا لا يكون فتيلا Cheikh Fall sama Seydi Hadji Malick ne ndax xam nga yonent bi nga tontu ni ko déedéet mu ne ko wa naa la di durrun yatimun wa jawharun boobu yan tasimun wa ibrizu zuhuri saqim sama Seydi Hadji Malick ne ndax xam nga yonent bi ne yonent bi wa naa la di qutbun azizun mutahharun wa raufun rahimun shafi'un wa wusul Cheikh Fall sama Seydi Hadji Malick ne ndax xam nga yonent bi wa naa la di nurul wujudi mutalzamun في حجاب الجسم فهو وكيل Cheikh Fall sama Seydi Hadji Malick ne ndax xam nga yonent bi
ne boo ko xamul mooy ka nga xam ne ba mu juddoo ña doon jaamu xërëm seen xërëm ya màbb ña doon jaamu dex seen dex ya fer ña doon jaamu dex seen dex ya fer ña doon jaamu safara seen safara ya fay walillahi ma kaana layla miladihi kada bihi biwaadu wa huwa وفي قمود النار خور بحيرتي تدل نجوم فيه تميل وتقوكم سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقدم ما وخلى الخوان دفلني نمغال كوي لخو ci kaw بدأت يلا ينون جبريل مجو فنيون فجو والله ملايك شيخ samam Seydi Hadji Malick ne yonent bi daa woote mag waa kër baayam bañ ko wuyu mu dem Taïf seeti waa kër nijaayam ñu dàq ko sànni koy xeer ba mu xam ca xarnu shaar yàlla ne ko demal këri leen Badar comme ñoo la def loolu moo tax diglul ma wax la la xew Badar te yàlla yónni woon Jibril mu ñëw fa ñoom wallu malaayika Abu Sufyaan na jëkki woon ànd Quraysh ñu demoon ba wàlle Saam commerce woon xabaar ba yeneen dégg ko mu ànd jullit ña kari leen Badar bëggun bu demee jàpp leen nan ko alal lapp leen faf ndii la màkk dégg ko Abu Sufyaan a jaari tefes yeneen di yëgul lu dul ak si gis màkk di riir ak seeni fas kenn desul ngir xeex si ko talam fa àndal ci jullit mooy ñetti téeméeri jullit ak fukk ak ñetti jullit te boobu lim weesu ko yéefiri ñëw di dundi ñoom seen nar ma fees del ca ñoom ñii xas ni ngay ngir bëgg a boom nga ngir Rasuul ngir noonu ko waaye Aliyu ne fi ñu taxaw ngelaw lu foor di la ca kaw dëkkati jiwe la nga ñëw te ñaari junni dar na ko ñeneen ba geesu ca kanaaw seen asaay dënn ànd ak ñaari junni ñuy xeex la si Sayyiduna Muhammadu Rasulullah nistu asaay yi ni junni naaw topp ko muy juróomi junni malaayika ñuy jàppale si Sayyiduna Muhammadu Rasulullah waaye malaayika nag xamul xeex ba ñu ñëwee mënuñu xeex yàlla nga leen di jàngal nga xeex ma nga naan malaaka yi su ngeen demee ngeen dóor leen ci ngaar bi bu baax ndax noonu Rasul dee jar na ko boo demee ca alxuraan aaya ba moo di fadriboo fawqal a'naaqi wadriboo kullu banaanin xare boobe alxuraan indi na ko keroog ñoo leen rey na ci ñoom li mu juróom-ñaar fukk jam ci ñoom loolu jeex jàpp itam seen notable yi tëj ñu ko waaye def li nit ñu màggal Sayyiduna Muhammad Rasulullah فما بين في الدنيا سنة
sëñ Babacar jubal ñu màggal ñoom leen bii ku ci bëgg sëñ Babacar sëñ Babacar jubal ñu màggal ñoom leen bii Cheikh Fall yow lay waayal Cheikh Tidiane Fall yow lay waayal Cheikh Fall lay waayal Sidi yow lay waayal Cheikh Tidiane Fall lay waayal bay na mu way bay bu mu jiito si bay bu mu jiito ne bay la ko jiito ne bay dafa am ne bay si ko jiito du ñu mën a jàppee du ñu mën a tiite te bay ko ko ne bay waa bay ne bay def jàmm ba Cheikh ni ko bakul jàkkaw Cheikh ni ko bakul bi Cheikh ni ko bakul jàkkaw Cheikh ni ko bakul ne bay yaa ne bay ku mu jiito ne bay ku mu gàttal ñoo xam kon ko soo bay moo ut lambi bay moo ut lambi bay moo ut lambi bay moo ut lambi li tele hatti fi dara ñoom ñu de daana bu yàlla li ma nga tasiri baba ñoom ngay yàlla borom na di bay yàlla safara kon ñu ngi jëre sey yéen ngi lukke ya sey yéen ngi lukke sa fay sa yéen ngi lukke sa fay sa yéen ngi lukke sa fay sa fal yéen ngi lukke ya sey yéen ngi lukke ya sey ndax yéen lukke ya sey yow mooy faat la ngay dalo te mooy yow bi aljana may ko la way tabbi aljana may ko la nani kawsa may ko la way tabbi aljana may ko la nani kawsa may ko la way tabbi aljana may ko la nani kawsa may ko la way tabbi aljana may ko la nani kawsa may ko la way tabbi aljana may ko la nani kawsa may ko la way tabbi aljana may ko la nani kawsa may ko la way tabbi aljana may ko la nani kawsa Mangal sing bata jumle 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 mangal sing bata ndax kuy mangal sing bata yow way fa yow da ngay dara te mo yow wone aljana ñun bu ñu jaxé ñun bu ñu tiné te may boko wala mo ngay sela ñun bu ñu jaxé ñun bu ñu tiné wala ñoo ay mo ngay sela ñun bu sé ak ay yalla ñoo ay yo ta ko ñi ma sé ak ay yalla ñoo ay yo ta ko ñi ma sé ak ay yalla ñoo ay yo la ga ta kaw sa ay yo la ko sa ay yo la ta kaw sa ay yo la ko sa ngi mo na ay ko ga le ñoo mo na ay ko ga ngi mo na ay ko ga le ñoo mo na ay ko ga ngi mo na ni ko ga le ñoo mo na le ko ga le ñoo mo na ni te ba le ñoo mo na le ko ga le ñoo ko yalla ko le kuni di ko ga yo te ko yalla ko da ka ngi ko ga tas ko way ala ko sa ko siba ko sa ay siba ay ko sa ay siba ko sa ay siba ay ko ya ay siba ko sa ay siba ko sa ay siba ko sa ay siba ay ko ya ay siba ko sa ay siba ay ko ta ay siba ko sa ay siba ko nit yalla ak seyna mo safeda nit yalla ak seyna mo safeda muy kal ay ko xam rafeta taxula mel ni sey ay siba ko siba mu xeyne de sokka ay ko ko mo yor wañu baba bas koy ki la je sa ay siba ay siba anda do mu neex ko takalo so dafa ay yalla yalla xolal mo suñu bu yobbu do ay sidi bay sidi mo dañ ci jax yalla yalla do sagal xatar tul do mo de yalla wa hadara yalla do fi sudura yalla do fi sudura yalla do fi sudura ñu bo do fi yalla do ñu bay do fi yalla do ñu bay do fa la do ñu bay do fa do ñu bay do fi yalla do ñu bay do ñu bay do way na may ci nelo
Baba